bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbilalamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy dégloo te diñu dégloo fii si Al Amal TV si waxtaani fajar yi ginnaaw sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey ñoo ngeeg yéen lu aju si jullik tabaski wala li nga xam ne moom mooy ajug Makka, ndax ñoom ñaar dañoo am fu ñu lëkkaloo. waxoon nañ leen ne bari na ay aada yoo xam ne nit ñi moom la ñuy gën a bàyyi xel ak jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci tabaski wala luñ tuddee aju Makka. bokk na ci aada yooyu mooy xale bu góor bi day majeur wala xale bu jigéen bi suñu borom jox ko wërsëg boo xam ne joxu ko waajuram, moo xam baayam moo xam yaayam ji ko jur. aj Makka war ko, ndax walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila. suñu borom subhanahu wa taala nee na aj Makka ki mu war mooy ki ko mën. bu fekkee ne doom moo ëpp baayam wërsëg ba aj Makka war ko, wala mu ëpp yaayam wërsëg ba aj Makka war ko, ñu bari ci nit ñi dañ fay bàyyi seen bopp dem jox seen baay wala seen yaay, daggal ko billet jox ko yóbbal mu dem aji, ñoom ñu daal di toog. jàpp nañu ne xale wërta aj waaye mag moo war a aji. loolu nag aada la waaye du jaamu yàlla. jaamu yàlla gi mooy ki man moo war a dem. bu dee doom moo man baay mënut, baay aj Makka wàcc na ko, waaye doom aj Makka da koo war. kon su fekkee ne yow doom ji moo xam jigéen nga moo xam góor nga, yaa gën a jekk sa baay, yaa gën a jekk sa yaay ji la jur, yow la lislaam ajloo waaye ajloowul sa yaay wala sa pap. loolu ñu bàyyi ko xel, ndax yow mi naan da ngay jox sa papa wala sa yaay mu aji, bu ëllëgee yow nga dem, kan moo la wóor ne yow di nga dund ba déwén? kan moo la wax ne di nga dund ba déwén? te bis boo fi bàyyee sax aj goo xam ne ni farata la ci yow, nga dem jox koo xam ne ni aj du farata ci moom, bu fekkee ne jamono ji nga koy def xam nga ko, yaa ngi am bakkaar. waaye su fekkee ne xamoo ko nag, dañ laa war a xamal ba nga xam, su ko defee nga def li nga xam ne moom la yàlla sant, mooy aj Makka jamono ji nga ko mënee. te ñun suñu réew jàpp nañ ne xale moom, te bu ñu waxee xale mooy koo xam ne ni majeur na, koo xam ne mat na, koo xam ne mi ngi commencé am bakkaar comme baayam wala yaayam, wala mi ngi commencé am ay tuyaaba comme papaam wala yaayam. kooku su lislaam nekkatul mag, nekkatul xale, waaye mag la ko lislaam di considéré. kon ñu bàyyi xel loolu, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.